Assalamu alaikum. Internetu sen media TV yi ñoy leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimé bu baaxa baaxa baax gaay dañ koy tambalé ak nouvelle bu nakari bi nga xamanteni ci dalna ci kaw équipe nationale bu Espagne ak aussi tamit club bi nga xamanteni ci modi FC Barcelone sen joueur bi nga xamanteni ci moy Gavi dafa blessé gaay Gavi dafa am gañu lolou tay ci séance d'entraînement ba nga xamanteni ci équipe nationale muy Espagne don nako amal mom Gavi fofu la gañu mu nek coup dur pour équipe nationale muy Rojabi muy équipe nationale bu Espagne bi nek tamit coup dur pour FC Barcelone bi nga xamanteni ci gaay fim toll ni Barça bari na ay joueuram yo xamanteni ci dañoo blessé té joueuram yoy danaka ñom ñepp ay titulaire lañu gannaaw gaay Pedri De Jong Rafinha Robert Lewandowski, Jules Koundé ak Lamine Yamal. Gaay Gavi ñew na dolleku ci joueur yi nga xamanteni ci ñom fof ci FC Barcelone lañu nek daadi am gañu ba mënu ñew football mu nek lo xamanteni ci jafé la pour Barça gost tamit équipe nationale bu Espagne bi. Ñu ñew nak ci sen dekkendo yi ñom FC Barcelone mu nek wa Real de Madrid. Real de Madrid sen attaquant bi nga xamanteni ci moy Joselu. Joselu néna mom dafa content ci lim nek ci Real de Madrid. Wala non la ko waxé néna fima nek ni fi ci Real de Madrid. Dama fait content trop. Pré nak la fi ñëwé dañ ma fay ablé bo xamanteni ci dafa and ak option d'achat mais li xamanteni ci mom la bëgg moy tok ci Real de Madrid ci nu mu gëna yaggé loolu actuellement mom mo nek sama bëgg té loolu nak bëgg nako liggé ci bénn saison bi nga xamanteni ci dañ ma fay ablé def saison bo xamanteni ci bu spécial la pour mëna convaincre ñi xamanteni ci ñoy wa Real de Madrid ñu lever option d'achat bi ma da di dess fi ci Real de Madrid gaay mom Joselu attaquant international espagnol bi non la ko waxe neena dafa bëgg dess ci Real de Madrid Real de Madrid bobu gaay tamit sen joueur bi nga xam moy Vinicius Junior xam nga mom dañu warone renouveler contrat ba wara def cérémonie bi cérémonie bobu nak gaay li tax amul moy sen président bi nga xamanteni ci moy Florentino Perez mom xam ngeen dafa am covid-19 wala lolu mom motax gaay cérémonie bobu amul neena nak mom président bi muy Perez bu fekke test nañ ko mu négatif moy manam covid bi dañ ci yaramam rek dinañ programmer pour mëna def série bobu ki nga xamanteni nak gaay moy Vinicius Junior clause libératoire am dañ koy yobbu ba ci 1 milliard d'euros wala moy nek clause libératoire am ci contrat bu bes bi nga xamanteni ci mom international brésilien bi mom lay waja signé boudé blues yi muy Chelsea gaay xam ngeen sen défenseur bi nga xam moy Axel Didadi mom dafa blessé ci regroupement ba nga xamanteni ci France daf koy amal wa Chelsea nak gaay nenañu blessure bi ñom amuñ ci benn ñakare parce que du lu grave hein nenañ problème bu ndaw la mom la Axel Didadi amé Didadi nak gaay mi ngi non delu na sa Chelsea fofu lañu koy fajé boudé FC Séville ñom am nañu entraîneur bu bess wala gaay Diego Alonso bom lan tab ñom Séville mu daal di nek sen entraîneur bu bess gannaaw ban takaliko ak sen technicien ba nga xamanteni ci mom mo fa nekkon benen entraîneur bo xam momit tab nañ ko ci club bu bess Wayne Rooney la mom ancien attaquant bu Manchester United bu xam ngeen mi ngi won ci MLS ba ci DC United fofu nak gaay dañ ko fa daké biñ ko daké club bi nga xamanteni ci moy Birmingham City fofu ci Angleterre mom moko signé légui gaay Wayne Rooney mo nek sen entraîneur championnat yi nek fofu nak gaay ci Europe wala yi nga xamanteni ci mom lañuy gëna top équipe yi nga xamanteni ci ñom ñofa amagul défaite bi championnat bi tambalé ba légui ñi lañu FC Barcelone la Tottenham bu Pape Matar Sarr Bayern Leverkusen Arsenal Bayern Dominique bu Buna Sarr ak Borussia Dortmund gaay bi championnat bi tambalé ba légui équipe yi nga xamanteni ci limna len ñoñu kenn amugu ci défaite kenn déggugu ci muñal boudé joueur belge bi nga xamanteni ci mom ci Real de Madrid la nékkon gannaaw gi bimu fa joggé mu daadi doon agent libre muy Eden Hazard Hazard nak gaay bayina football wala jël na retraite am tek na crampon yi mu nek Hazard bo xamanteni ci gis ngeen carrièream carrière bu riche la ndanan la danaka jël na ay trophée yu bari mi ngi nonu gaay Hazard dem na mom légende bi bayina football tek na ay crampon boudé joueur PSG mi nga xamanteni ci moy Xavi Simons nak gaay xam nga Paris Saint-Germain daf ko ablé fof ci Allemagne ci club bi nga xamanteni ci moy RB Leipzig mais gaay Paris Saint-Germain néna jaayul Xavi Simons wala gaay Xavi Simons kenn jaayugo amna nak ay club yo xamanteni ci bëgg nañ ko ci club yoy gaay bokku na ci Barça bokku na ci Manchester City wala Manchester City ak Barça bokku nañ ci club yi nga xamanteni ci bëgg nañ Xavi Simons gaay nekkon na ci FC Barcelone
fim toll ni nak gaay paris ñom nenañu jaay ñu joueur international néerlandais bi parce que ci sen futur bi moy ci sen avenir mom Gavi Simons dafa bokku ci projet bi nga xamanteni ci Paris Saint-Germain daf koy taxawal gaay dañ koy jexlak ak joueur international anglais bi nga xamanteni ci moy Madden Greenwood joueur Manchester United bi gaay xam ngeen dañ ko ablé fofu ci Espagne fim toll ni nak gaay ñi nga xamanteni ci ñoy wa Jamaica ñoo ubil nañ ko sen buntu équipe nationale bu féké bëgg na ñew football fa nenañ gaay entraîneur bu Jamaica bi wala bu équipe nationale bu Jamaica bi mom néna paré na pour daldi accueillir ci équipe bam Mason Greenwood bi nga xamanteni ci gannaaw bam amé jafé jafé ak yoon ñi nga xamanteni ci ñoy Angleterre dañ ko tejeul sen buntu équipe nationale comme le stade de Manchester United din ko tejeulé équipe bi fim toll ni gaay ñom Jamaica ñom paré nañu daat koy jël bu féké mom bëgg na ñëw mom Greenwood ñu raat koy football lo ci sen équipe nationale bi gaay sen média TV le woy leen di abonner di aimer bu leen neexu tamit ngeen di partager.